bokki taalibe yi bokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi déglu ak a seetaan BD TV te sunu kàddu di bàyyikoo fii ci Touba rond-point bi dox diggante Touba ak Mbacké rang-rang bi jëm Darou Salaam noo ngi jàkkoorloo ak clinique 18 Safar noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi Sëriñ Muntaxa Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir xalif général des Mourides di ñaan sunu borom yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam ñoo ngi nuyu mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi mbokk yi xam ngeen ne noo ngi waajal bis bu bari ay jagle yu mu làmboo di guddik ñaar fukki fan ci weeru Tamxarit di guddi gi nga xam ne ci la sunu borom tànnoon dëkkaaleeg Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xadim Rasoul atum 1927 ci njaareem muy guddi goo xam ne histoire bind na ko di guddi goo xam ne marqué na jamonoom di guddi goo xam ne jamono duutu ko fàtte mukk ci këru àdduna muy guddi gi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké wàccee ab liggéey sunu borom woo ko ngir fës ko yéene fay ngir dundam gépp da ko doon liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mamadou Moustapha indi ko Touba ànd ko ak njabootuk Sëriñ Touba gépp ak seexi Sëriñ Touba yi waaye ak mboolem jullit yi ak taalibe yi ginnaaw bi mu wooteel ko bisub màggal gi ngir ñu di ko ci defal ay ñaan ngir ñaan kenn du ko doyal bu fekkoon ne nit day doyal ay ñaan salaatu yi ñuy def yépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya ay ñaan la kon Sëriñ Tuubaa itam du doyal mukk ay ñaan ndax léppam da ko roye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàllaa ko donnloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax BD TV insha allahu waajal nañu ay jataayi waxtaan yoo xam ne insha allahu daañu ci di ànd ak ay woroomi xam-xam yu wuute yooyu waxtaane ci fànn yu wuute ñu fas yéene di ci jàngat dundug Sëriñ Tuubaa googu nga xam ne dund gu barkeel la dund gu fees dell ak ay njariñ la dund guy màndargaal imaan ak islaam ak ihsaan waaye dund guy màndargaal sariix bu dëgër këng ak sunna su wér cing yàlla nañu ko yàlla feera bokk yi lii nag insha allahu dana ko fas yéene def ñeenti xaaj ngir déglu gi ñu bañ cee sonn bismillah kon ñu tàmbali xaaj bu njëkk bi Sëriñ Tuubaa mi nuy bëgg wax ne daañu ci ànd ak ay woroomi xam-xam ngir def ci ay waxtaan waaye xam yi nettali nañu ne dëkk bii nu nekk tey di Mbàkke Bawal fi la feeñe jamono am ñuy wax 1852 am ñuy wax 1853 am ñuy wax lu ko yées am ñuy wax lu ko ëpp waaye loolu du ci mbir li ci am solo daal mooy Cheikh Ahmadou Bamba feeñ na jamono ci dëkk bu tedd bii nga xam ne moo di Mbàkke Bawal fee ñuy wax bàpp ga foofu la feeñe jamono Mbàkke Bawal gii nga xam ne it fi la feeñe jamono ab dëkkama ngir dëkkub maamama maam Mahram mi nga xam ne mooy maami gaa yu baax yi moom lañu joxoon suuf sii moo joxe ndigal ak njabootam ñëw gor dëkk bi sanc ko ay taawam jiitu ci di ko dëkke ba ci maam Balla mi di am caatam maam Balla Aysa moomu di caatu maam Mahram mooy way juru Maam Mor Anta Sali kan mi nga xam ne mooy way juru Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba loolu moo tax sëriñ bi feeñ jamono fii ci Mbàkke waaye way xam yi nettali nañu ne bi mu feeñee fii jamono ci Mbàkke Bawal ci diir bu néew Maam Mor Anta Sali dafa demaat xuru Mbàkke xam ngeen ne soxna san Anta Sali kan miy way juram wax nañu ne ma nga dëkk ci
kaneen googu ñuy wax njasaam foofa la bàyyee ko woon seen taalub jàngu ba ëpp na juróom benn téeméeri at loolu moo tax ba fa maam Balla demee ñu digal ko mu sanc moo tax say Maam Mor Anta Sali ba mu fa demee ñu sanc dëkk boobu di xuru Mbàkke ñu naan Mbàkke ga nekk ca xurwa lii moo waral nekkub sëriñ bi foofa it nag marqué na lool aslëf ci dunduk sëriñ bi ndax ati raw ak ndaw ak rawam foofa la ko defee ba am tofoom maam Abibullah foofa la feeñi jamono ba fa la ñu ko denc wax nañu ne néeg ba soxna Mariama Buso Jaaratullah kër ga nga xam ne fa la doon téele Maam Mor Anta Sali xeer ba tawtee fa foofa la nekkoon waaye am na fa teen boo xam ne bi itam soxna Mariama Buso doon na ca rooti baak ya daanu ca biir fekk mu ànd ak soxna Faati Isa Jóob mi way juru maam Ceerno Ibrahima Faati sëriñ bi ci ak rawam moo leen génneel baak ya ci sartu yum sartonte woon ak ñoom ci buñ ko dul nettali foofee nga xam ne itam moo di xuru Mbàkke kon fi la Maam Mor Anta Sali jóge ngir dem fi nga xam ne moo di Poroxaan ngir wuy ji woote boobu nga xam ne moom la imam Maba Jaxu Ba woote woon ngir bëgg a taxawal kuréelug lislaam gu dëgër goo xam ne dana mën a jàkkaarloog nooni lislaam yi ngir jàmmaarloog ñoom ngir xeex ak ñoom ngir booba wuur yi fi nekkoon ànd nañu ak nasaraan bi di not sëriñ si di leen niiwal doole di leen rey di tas seeni daara di leen tàggaleeg seen ngor bëgg leen a tàggaleeg seen ngor ak seen diini ci noonu Maam Mor Anta Sali foofa la dem nekk sanc dëkk bi ñuy wax Poroxaan nekkutoon ak Maba ci benn dëkk ànd ak moom ba suñ borom dogal Maba wàcc ab liggéey ndax loolu fànn gu yaatu la goo xam ne taxunoo jóg waaye loola lépp fekk ne sëriñ bi mi ngi tuñi di jàng mi ngi nekk guy juróom soxna jaara jàng lu bari ci moom ci ay jikkoom jàng lu bari ci moom ci ay jaamu yàllaam jàng lu bari ci moom ci fonk sariha ak sunna jàng lu bari ci moom ci bëgg xam-xam ak nangu ko sàkku ak nangu ko wëri ba tax na wax nañu ne ci jamonoy rawam googu sëriñ bi teel naa tàmbalee taxaw guddi di ko fanaanee taxaw te mi ngi ko royee ci way juróom boobu nga xam ne moo di soxna Mariama Buso Jaaratullah xam ngeen ne loolu lu mat a jàngat la ci jamono ji ndax gone teel a xam ci sa way juru jigéen fonk julli ak woor ak fànni jàng alquranul karim ak bëgg xam-xam loolu dafa nekk lu mën a dimbaleen ndaw te loolu soxna jaara moo ko def ci Sëriñ Tuubaa yàlla na ko yàlla fayal ni suñ borom dogalee Maba Jaxu Ba xeex na xeex yu bari foofa am ca ay ndam waaye nag lenn luy dund lu nekk daa am fu ak dundam di yem xëy na mën naa am dogalub suñ borom a ngi koy yemale bi mu ñëwee siin ba jàmmaarloog ñoom fala suñ borom dogal mu wàcc fa ab liggéey xare boobu nga xam ne moo nekkoon siin te Maba Jaxu Ba doon ko xeex lu bari ci kilifa diine yi daanu nañ fa ba ci sëriñ Bousso bi mi nga xam ne mooy càmmiñul soxna jaara di nijaayi sëriñ Touba man jële naa ci waxtaan woo xam ne maa ngi ko séqoon ak sëriñ Abdou Salam Bousso muy wax ne sëriñ Bousso be xare boobu Maba Jaxu doon xeex ak siin jam nañ ko fa ba yaakaaroon ne sunu borom ñëw naa ko ak dogal ca moom waaye wax nañu ne maam astawaalo neewoon na képp ku bokk ci moom fëkk yóbbuwu la loolu moo tax ndimbalul sul borom jàppale na ko ba mu dellusiwaat ba jàppale sëriñ bi sax ci tukkib géejam gi loolu moo tax bi Maba Jaxu daanu ba Maam Mor Anta Sali ñibbisiwaat fekk Lat Joor demoon na fa ba ñibbisi sanc dëkk bi nga xam ne moo di nekk kër Amadou ci la Maam Mor Anta Sali dem sanc dëkk bi la ñuy wax Pataar ca wetu dëkk bi nga xam ne moo di Njaañu Njaga jamono jooju nag ginnaaw bañ jógee foofu nga xam ne moo di Pataar ci la Maam Mor Anta Sali ñëwaat sanc fi nga xam ne moo di Mbàkke Kajoor ngir jegewaat Lat Joor ndax dafa séqante woon ak moom kóllëre goo xam ne kóllëre pas-pas la ak kóllëre ngor ak diini la
bi suñ boroom dogalee Lat Joor itam wàcc ab liggéey bi suñ boroom dogalee Maam Mor Anta Sali maa ngi jéggalu wàcc ab liggéey ba Sëriñ Tuubaa ànd ak njaboot gi indi ko deqale ba ñu jébbal ko boroomam ci la mbir yi daal di tàmbalee soppeeku ndax xam ngeen ne dunduk Maam Mor Anta Sali gépp mi ngi ko jeexal ci jàng ak jàngale. noo ngi leen di sant leen gërëm leen ñaanal jàmm loolu mooy xaaj bu njëkk bi.